Modou Mbaye ngoog de waaw Jules Modou Mbaye la moo la andi fii bëri nañ combat bu métti sama carrière combat bi ci gën a métti Jules Baldé laa ko bëreel boobu fan la amee woon Casamance xam na Casamance Jules ku daanoon moom daan nu mu la daanee mais Modou Mbaye la nga ut fi heure bi Pikine heure bi damaa ñëw Bantambasi Bantamba yow kan si Jacob Jacob waaw waaw xam nga ñoom seen combat maa ci nekkoon waaw promotion bi bon jeex na coow li bari na waaw te seen combat ñoom moo am coow ci Sénégal waaw moom la Sénégalais yi di xaar dëgg la ma ne xaar ma ñëw leeral coow li lu ko waral mais yow lan ban coow lan nga si jàngat combat boobu Jacob Baldé manque d'organisation la rek manque d'organisation manque d'organisation la waaw moo am parce que CNG am na noo xamante ne nii war nañ dépasser loolu quoi mais lii gisoon nañ ko si Ousa Sow Jules Baldé Gris Bordeaux moo ko defoon moo ñëw yàq ko Naar Touré Gambien waaw ak Tafa Mbër kii waaw Tafa Mbër Alioune Seye Junior waaw Ama Dia moo ko defoon waaw dëgg la xam nga mboq dafa garaaw waaw te nit nga sa nit koo xamante ne ànd ngeen 6 mois 3 mois ngeen di préparer benn affaire waaw nga ñëw ci benn fraction de seconde mu des ñu jekk ko day metti dafa metti neexu nit personne du neex a muñ mais un sportif war na dépasser niveau boobu sportif day dépasser niveau boobu yow boo nekkoon CNG victoire bi koo koy jox papa ay kii booy Jacob Baldé laa koy jox ci action boobu mais bu ma nekkoon CNG aussi waroon nañoo xool blessure Jacob bi waaw pourquoi ñu takk ko pour bëreloo ko takk nit ànd loxoom pour bëreloo ko su bëggee dóor ak gauche bi cour bi du am force bi mu war a am waaw yooyu yëpp tamit nañ ci bàyyi xel na ci waa CNG bàyyi xel waaw looy wax sa jigéen Ndeye Gueye waaw Ndeye Gueye di ko encouragé di ko wax ni nii la quoi yàlla suñu borom mooy dogal waaw Jacob daa préparé papa préparé Jacob ànd ak ay mbokkam papa ànd ak ay mbokkam ku nekk def li nga xam mais nag le dernier mot li mujj yàlla suñu borom moom moo koy joxe te yàlla moo dogal lii nga xamante ne nii moom moo ci am Ndeye Gueye na sant yàlla jàppale waat jëkkëram gën ko jàppale parce que gis nañ ni mu koy jàppale lii la quoi daf mi ngi ci sëy mi ngi ciy jaamu yàlla na si jaamu yàlla yàlla gën leen boole defal leen jàmm te lafal leen jàpp avenir Papa Boy Djiné yow tey loo koy wax waaw papa nag ci wàllu làmb objectivement entre frères waaw su ma la moom damay pause at làmb day pause bouton pause bi lay teg day pause toog lu tax jël temps toog waxtaan xool ndax moom war na nekk mbër wala warul nekk mbër parce que làmb dañ koy seet waaw ñu fi bëri ñu fi bëree dañuy seet quoi ñu law waa lii baax na def ko boo ko defee dina baax mais papa xëy na bu dee chance am nekkul ci làmb mu xool bu chance am nekkee feneen mu dem dabu ko mu dem jëli ko yow nan nga gisee man damaa yërëm Papa Boy Djiné nan nga ko gisee dama ko xam moo tax dama ko yërëm parce que dama ko xam xolam dafa rafet dafa baax te nit bu baaxee yàlla suñu borom da lay teg yenn tolof waaw la moo ko manqué seen mbër pour yow Papa Boy Djiné dafa manqué safara li ko manqué xaw ma fan la koy manqué mais bu duggee ci géew bi la koy manqué bu duggee ci biir géew non da koy manqué waaw ba pare est-ce que am na doole bu dee am na doole waaw parce que warul ñàkk doole quoi parce que bu ñàkkoon doole aussi Jacob xanaa daan na ko bu yàgg avenir Jacob foofu gisee mi ngi ci mu ngi ci Jacob moo doonu Fallaye waaw Jacob mooy Fallaye Baldé waaw noonu la demee démb combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bi ban jàngat nga si def comme que jeex na ñoom ñaar ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw ils sont près de leur fin de carrière ils sont près de leur fin de carrière ils sont trop près de leur fin de carrière trop même mais Balla Gaye il est né en 86 ils sont près de leur fin de carrière Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex combat xale yi c'est normal parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu waaw Diène Kaïré Quench bi ñu ñëwee fii taxaw bi ñu paree ñoom dégg nañ dëgg mais da nga ne dañu nekk près non ils sont près de leur fin de carrière tamit quoi qu'on puisse dire Gris Bordeaux a fait 25 ans de carrière waaw mais Balla a fait 17 ans Balla a fait 17 ans mais a fait ce que un lutteur doit faire sur 10 ans Balla l'a fait sur 5 ans dëgg la 2005 Balla n'a plus rien à prouver aux Sénégalais Balla Gaye 2 il n'a plus rien à prouver aux Sénégalais mais nit ñi dañuy wax démb si forme ñaari mbër yi loolu lan nga gisee si ñaari forme seen forme foofu lañ toll
mbër yi foofu lañ toll. ay mag lañu. waaw nekkatuñu xale. bëre bi neex na lu ñu bëri yow neex na la. torop dama jël Abdou Bakhoum mu ne ak combat bu riche ñoom ñaar lañ bëre. combat bu neex lañ bëre bu riche. mais boo xoolee seen corpulence. xool ni ñu bëree seen lenteur. d'exécution. waaw nga xam ni ils sont près de leur fin de carrière. jege nañ ko. avenir Gris Bordeaux. amatul avenir ci làmb. waaw mais qu'on puisse dire. mais Gris ban avenir la amati ci làmb kan lay bëreel. xanaa may booy chance. loolu ay avenir am ci làmb. amatul avenir ci làmb. non kan lay bëreelati Gris Bordeaux amatul combat choc. te bu ñuy wax un avenir dañuy wax koo xamante ni il a 5 ans devant lui. il a 10 ans devant lui. mais Gris Bordeaux n'a plus 3 ans dans l'arène. il n'a plus d'avenir. il a fait ce qu'il avait à faire. na dem gunge ay raxam ñu ñëw bëre. loolu moo ci des. Gris Bordeaux n'a plus rien à faire ci làmb ji. Balla Gaye. Balla Gaye des na ko ñaari combat. waaw. ci contrat yi mu nekk. moo Boy Niang 2 bi loo si gis. bon mënu ma si wax. non non. du ma wax ci combat bu Gaston production organisé pour mu leer waaw. waaw looy tàggatoo. di la bëggee di la ñaanal mais père bëgg nga fii. yow seet naa Ama Baldé yow rek yaa koy am. Ama non xam naa secret bi man kër gi fii laa bokk. waaw xam naa secret bi xam naa ni nga def léegi noonu laay def. dama ñëw toog. waaw da nga ñëw toog. dama ñëw rek toog jàpp sama jàpp su ma toogee dinaa ko koj. jàpp caan maa ngi lay bëggee. waaw merci jërëjëf yaa ngi liggéey bu rafet. jërëjëf jërëjëf keroog seetaan naa la Alaaji Mbaye aussi. waaw nga découvrir ñu métier bu bees bi. waaw non si yow laay roote. waaw ñu ngi dama ko jàngee si yow si Linguère bu baax a baax yu mel noonu soxla nañ ko. d'accord merci merci jërëjëf. toog ak Modou Mbaye doomu Bécaye Mbaye waaw Modou Mbaye yaay doyen de la presse wala. waaw père maa ngi leen déggee. waaw xam nga man maa nekkoon élève bu Paa yi. waaw yéen maa nekkoon seen élève. waaw léegi booy yi ñëw si lamb ji. ma maay seen doyen. mais booy yooyu ñal la booy yooyu ñal la. toute la nouvelle génération de reporters. à part man. ñëpp. maay seen doyen si lamb. gars yi nangu leen loolu Modou Mbaye. te nangu nañ ko. Modou Mbaye daa mbapat avant moo àgg fii. mbapat naa fa soo. daa mbapat damaa fekkee. yow fekkee nga. damaa fekkee muy xëcc fiil. waaw bu muy nekk fële. moom muy nekk fii. xëcc naa fiil. waaw. topp téye naa trépied. waaw. téye naa sac bi. waaw. te am téye micro bi. ba tey ma yor micro bi. allahu akbar. da ngaa tarbiwu. tarbiwu naa ko. waaw mais am est-ce que yéen ñaar yow sa papa loo leen dugg si néeg mu lay won wax affaire nu muy demee. mosu leen am échange. non non mosuma jox leçon. en fait la leçon dama koy apprendre sur le terrain. sur le terrain li liggéeyee laay xool. may jéem a def loolu. dëgg la. mais ma war a wax dara xanaa ma laaj ko ma ne ko lii da laa war a wax. waaw mu ne ma dofoo. dëgg la xam nga li nga war a wax. xam nga ak loo warul wax. dëgg la. musuma wax lu ñaaw. waaw kon bul wax lu ñaaw. nekk doomu Bécaye Mbaye yomb na. déedéet. yan jàngal ko yan jafe-jafe ngay jàngonteel. nekk doomu Bécaye Mbaye ci làmb dafay ci làmb waaw. parce que ci làmb boo waxee rek. waaw. am na fu ñu lay féetale. dëgg la xam nga làmb mooy sport boo xamante ne nii. ñi ko bëgg ñi koy seetaan ak ñi koy pratiquer. dëgg la seen esprit sportivité dafa des. dëgg la ndax boo analyser dañuy jàpp ni dafa far. waaw. or que xamuñu ni amul particulier. dëgg la jafe-jafe yooyu daf ciy am. dëgg la ak léeg-léeg nit jàpp ni. waaw da ngaa faral diw. waaw sa mbokk la affaire yooyu. dëgg la te demeewul noonu. mais yow xanaa yow ñëpp nga faral. Waalo Géejawaay Pikine yow fu ne ñu ji ñëpp nga faral. c'est ça le problème kon ça veut dire que yaa ngi def sa liggéey. waaw man nag noonu laa ko jàppee dama jàpp ni. macha allah liggéey bi mi ngi baax. waaw parce que kuy bëreeg nit mbër rek. waaw am na benn camp bu may moytu. dëgg la te du waa Pikine kese. dëgg la te du kuy bëreeg Pikine kese. camp yu bëri. dañ naan waa Waalo la faral. ñi ne Balla Gaye la faral. dëgg la ñi ne Modou Lo mooy bërëm. ñi ne Eumeu Sène la faral mais loolu yëpp sant yàlla la. sant yàlla ñu gis Modou Mbaye bu combat amee day mel ni ku jëfur day def sax yaramu neen ànd ak public bi di kii loolu sa style boobu nan la ñëwee si yow style boobu. waaw parce que dama gisoon Père Bécaye. waaw doon def lu mel noonu. waaw doon na dem ci supporters yi. mais bu taxawee daan def nii ak supporters yi. waaw muy foo ak ñoom xëy na âge am mayu ko woon yéen yi. waaw mais man yàlla dogal na. ma nekk jeune. maase ak la génération bi nga xamante ni ñu ngi ñëw ci làmb. et benn yoon la ma arrivé c'était le 4 avril 2015 waaw ci combat Siteu la woon. c'était le 4 avril waaw ci combat Siteu la woon. Siteu Zarko. Siteu Zarko. waaw ñoo bëre 4 avril wala moom sos sa je me trompe pas. bon ma ñëw ci làmb ji. jub waa jàmm gën. ñoom ñu summeeku. ndeysaan. ma summeeku yaramu neen. après image boobu jooyloo na ma sax. ndeysaan ndeysaan. wallaay naa si. ma foo ak ñoom foo affaire bi nag mujj di law. ma koy def ci bis yu bëri. mais am na ci bis yoo xamante ne daf may marqué. dëgg la après bu ma ñëwee bu ma seetaanaatee image bi daanaka damay jooy. da ngay jooy. muy combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux. waaw.
stade de l'Amitié. 2018. Il y avait Balla Gaye Gris Bordeaux. waaw il y avait presque 60 000 places. ndeysaan. ma jug presque la moitié du stade ñu summeeku. comprendre style bi et comprendre que ces jeunes. ñu foo. def nañ ko fii mu rafet. juste rek pour wane ni ay ndaw lañu. dañuy foo et que affaire bi ñun mun war nañoo wan nasaraan que ñun am nañ suñu façon ambiance. ñoom am nañu ambiance. bu Marseille di football bu Saint-Étienne di football wala bu Real di football. dañ leen di gis ñu def yaramu neen. am seen façon bu ñu supporté. ñun nag tey jii balaa ñu doon xam ne am nañ façon sax. Sénégal doon bëre ak dëkk bu mag fii. fii feesoon mu doon dëkk ak dëkk ci la ngeen di wan ne ñun. ñoo moom supporté lamb. mais jël flambeau Bantamba sa papa doxal ko pendant 10 ans 12 ans nga ñëw jël flambeau yomb na téye flambeau Bantamba. téye flambeau Bécaye yombul. mais da ngay jéem rek. jéem rek parce que moom moo ñu tàggat ci loolu. moom moo ñu yar ci loolu moom moo ñu yar ci ñu xool façon bi mu liggéeyee. muy liggéey bu dëggu. liggéey boo xam ne fulla la ñuy def ak fayda. liggéey boo xamante ne nii daf koy def. ci professionnalisme. ñu xool loolu et yàgg nañ ci. yàgg naa ci mën naa ni ay 2007. 2007. ba tey maa ngi ci. dëgg la sopp Père Bécaye xam nga. bu fekkente ne yàlla dogal na. ma du waroon fubaluma ma gaañu bi ma ko bàyyee ma ne dama koy topp. ma ne nag damay jël loolu def ko sama métier. kon damay xool yu bëri yu baax yi muy def. di xool ni muy liggéeyee. mais nag lu tax mu yomb ci man nii. c'est parce que xëy na dañoo gisatul l'image de Père Bécaye. la personne de Bécaye moo taxawatul def Bantamba. mais c'est toujours Bécaye qui fait Bantamba et c'est l'équipe qui faisait Bantamba avec Bécaye qui fait toujours Bantamba avec Modou Mbaye. ce qui veut dire du metti ñoom équipe bi nekk sama ginnaaw ñoom ay école lu ëpp. lu ci ëpp ñoom Bruno su ma ànd ak moom moo ma gën a xam li muy def. des fois moo ma naan jëlal lii. defal lii. ndax moom mooy sama jumeau Bruno moom laa duggandool ci liggéey bi. sa papa Médoune la doon liggéeyandoo. mais man Bruno laa duggandool ci liggéey bi. mu nekk équipe boo xamante ne ñoo ma jàppale. moo tax ñu gis si Bantamba da ngay nekk si mbedd bi kaf foore feeling boobu te caaj boobu foo ko jëlee zéro stress boobu loo ko jëlee. zéro stress boobu. yow bokk nga ci lu tax ma koy continuer ko. dëgg la parce que defoon naa ko yàgg na. dinaa fi ñëw. mais zéro stress bi lu koy waral. dañoo toll ci moment boo xamante ne nii. xam nga Bantamba le sens de Bantamba mooy penc. et ça doit se faire. ci penc bi lañ ko war a defee. dëgg la et lamb c'est public. il faut donner la parole aux Sénégalais. leur demander leurs avis. ci li ñu xam ci mbërtaan. lu ñu xam ci mbërtaan lu ñu xam ci combattant. naka la ñu gisee lan la ñu war a def. des fois damay ñëw Sénégalais ma ne ko lan la ñu war a def. waaw mu joxe xalaatam. ma gisoon nga defoon benn reportage bu doy waar si àll bi. Linguère la woon xaw ma ngay jox micro booy jox micro jaaykatu soow yi loolu mu demee woon. sa meilleur reportage. waaw boobu. reportage boobu lu tax ma marqué ma. bi ma ko defee ba pare yow yaa ma woo. nga ne ma vraiment je tenais à te féliciter. dëgg la ndax li nga def dafa jéggi lamb. dëgg la da ngaa dem ci culture. et man depuis jour boobu. yàlla seere na ni wax boobu nga ma wax dama ko jàpp. dëgg la région bu ma mën a dem boo seetloo. damay jël cet aspect culturel. damay dugg ci biir nit ñi. noonu la ma dikkalee woon c'était free. dëgg la ma àndoon ak Bruno. ñu wàcc fenn. mu ne ma jëlal micro bi ñu tooñ. ngeen toog di lekk dibi parfois sax. ñuy toog des fois di lekk dibi ci benn may jox micro koo xam déggul olof. wallaahi. te sénégalais la. dëgg la mu nekk reportage yoo xam dafa lay marqué. mais aussi yéen yu mel ni yéen. ñi nga xam ne yéen a ngi suñu ginnaaw ni ñu dooleel. soo déggee man la dooleel mooy nit def lu baax nga woo ko. loolu dafa garaaw. te man yooyu daf may marqué. sa papa daf ñu jàngal ci yow daf ñu wax yaay kan. moo tax boo ñu woowee. wax ñu dafa am lu ñuy def. macha allah ñeneen ñu mel noonu. mooy tax yu bari buñ ko xasee def. su ma amee ñu mu marqué rek. dañuy xam ne loolu baax na nañ ko continuer. Ama Baldé Modou Lô dina am. Modou Mbaye jaaxle na si question boobu. Modou Mbaye téye na gémmiñ ba Modou la nga téye sa gémmiñ. depuis 5 ans. depuis 5 ans presque. presque. loolu lañ mën a parce que ci Covid ba la woon. métti na quoi ci ñoom ñaar déjà. métti na ci ñoom promoteur yi. parce que taxawal combat bu mënagul am. Modou Lô feebar na wér na. avant loolu amoon na yu taxoon combat bi amul. ay report am na ci. li tax ma mën a gëm ni combat bi dina am. promoteur bi moo koy mën a wax ma gëm. te yàlla ko yàlla kattanal ba mu am. amiin amiin. combat bu lamb soxlaa ñu.
dëgg la waaw moo ngi noonu joxe na micro bi toujours il est professionnel toujours Modou Mbaye il est professionnel moo ngi nekk entretien ak man mais joxe na micro bi pour gars yi jëli son jëli image ah vraiment Modou chapeau félicitations maa jël sa temps nag non non amul solo maa jël sa temps mais combat la boo xamante ne waaw combat la boo xamante ne combat bu war a am la waaw waaw parce que Ama Baldé waaw daa yàgg a topp Modou Lo daa yàgg a topp depuis 2012 depuis 2012 dëgg la mu topp Modou Lo ba 2022 10 ans 10 ans man combat la boo xam dafa war a am ba pare Modou jël couronne roi des arènes waaw fu mu ko jëlee fi digin ama seenay magu Ama waaw loolu bokk na ci lu doon combat bi war a am kon combat lay doon boo xamante ne ñi ngi ñaan yàlla moo am quoi mais lan ngay wax ñun ñi ngay wax ne Modou Lo léegi mu bàyyi làmb yow loolu est-ce que gëm nga loolu Modou Lo bu bàyyee làmb bàyyi li ko fal bàyyi làmb bàyyi li ko fal bàyyi làmb bàyyi lu tax sénégalais yi bëgg ko dëgg la lu tax nga bëgg làmb lu tax nga bëgg Modou Lo làmb lu tax ma bëgg Modou Lo làmb parce que nitu làmb la et moom làmb yóbbu na ko foo xam ne ci àdduna waaw moom warul bàyyi làmb warul bàyyi làmb déedéet waa comme plus dire même bu nee bëreetul warul bàyyi làmb wax la nag garaaw Modou Lo warul bàyyi làmb parce que Modou Lo lu mu doon làmb ko def appel boobu rëy na Modou Mbaye dégg ngeen lu mu wax ci Modou Lo mais dernière question yow est-ce que yow yaa ngi si nit ñi nga xam ne d'accord nañu Ama Baldé Lac de Guiers 2 yow est-ce que tu es pour sportivement je suis pour sportivement tu es pour mais ethnie dafa garaaw dafa sew ethnie moo gën a sew sport dëgg la sport mën naa boole waaw mais ethnie yuy bëre mën naa yàq lu garaaw dëgg la sportivement parlant je suis d'accord bëgg naa mu am mais bu naree am lu mu yàq ci mbokk gi yàlla bu mu am ndax Sénégal mbokk la dëkk la gu rafet ànd bu rafet la bu dee Ama ak Lac de Guiers bu ñu bëree du am coow ci seen mbokk nan bëree bu dee bu ñu bëree daal dana indi coow ci mbokk gi yàlla bu la am jàmm question piège Balla Gaye 2 Gris Bordeaux 7 août Balla Gaye 2 Gris Bordeaux le 7 août le 7 août waaw j'en parle pas est-ce que waral loolu je peux pas en parler gars yi ñu nangul ko il est toujours professionnel et il restera professionnel donc maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal vraiment fi nga bëgg a yóbbu Bantamba yàlla na ko yàlla àggale vraiment tu le mérites ki nga remplacé sax sama xarit la waaw sa xarit la émission boobu xam nga kañ la judd le 20 décembre 2005 la Bantamba judd le 20 décembre 2005 jour boobu la Bantamba judd sunu lamb mu ngi judd le 19 décembre 2005 le lundi 20 décembre 2005 si la Bantamba judd Bécaye Mbaye dawal ko lu mot 10 ans jël ko jox ko doomam ki nga xam ne mooy Modou Mbaye depuis boobu mu ngi koy dawal si dawal bu rafet si dawal bu am maanaa si dawal boo xam ne feeling la dawal boo xam ne si âge am la ko defee xoolul ma Samba xoolul ma Demba kii mooy Modou Mbaye nañ ko bàyyi xel nañ ko ñaanal bëgg yóbbu lamb ak fu muy yéene lamb yàlla na ko yàlla defal loolu loolu li may wax ci moom loolu il est professionnel nee na naissance de Bantamba le 20 décembre 2005 jërëjëf Modou Mbaye. merci. Modou Mbaye a ngoog Modou Mbaye a ngoog le grand promoteur petit. petit promoteur le meilleur promoteur. petit sant yàlla rek. jëm nga animé émission bu neex waxuma sax jëm 1 mois nga téye Sénégal en haleine 1 mois mais loolu lan la da ngay njabar nit ñi mu demee nii ci 1 mois la mu sa loxo gaay ñoo sa papa nu mu ko defee woon en 2000 waaw gaay ñoo nam moo la jox affaire yi waaw HBK moo ñu jox affaire yi waaw mais gaay ñoo namoon lamb Sénégal ñoo namoon lamb xam nga namoon aussi signature de contrat yu am niveau namoon signature yoo xam dañuy dégg mbër yi ñu waxtaan à l'aise waxtaan comme ni ñu amee habitude di ko def parce que HBK dafa am lu mu innové ci lamb te loolu gëjoon a am ci lamb bon avec cette nouvelle saison 2STV permettre ma jox ma ay moyens ne ma liggéeyal ak promoteur yi bon ñu nekk si nag ñu ngi ci quoi ñu ngi jéem comme ni nga ko waxee rek ñu ngi jéem a gën a mën a téye gars yi ànd na leen sax le plus longtemps possible pour lamb gën a mën a dellu fi mu nekkoon. dégg naa sax dañuy maye direct ci kanam. waaw dañuy maye direct dimanche prochain. demain bëgg nañu def direct bëgg nañ maye benn direct may ko sénégalais yi le 27 aussi bëgg nañ maye beneen direct may ko sénégalais yi loolu yëpp day dépendre ci promoteurs yi parce que pay-per-view dafa am loo xamante ni daf koy def ci lamb te baaxul parce que ñun ñii dañuy ñëw ci lamb
mais bu ñuy ñëw dañuy bàyyi suñu waa kër wala dañ leen di jëndal ay code bàyyi leen fa mais bu ñu leen jëndalee code bàyyi leen fa bu ñu ñëwee dañuy dégg ñu ci ëpp dañ naan image yi ñuy jot baaxul connexion bi baaxul lii ak lii baaxul xam nga léegi nag ñu bëgg a tàmbalaat gars yi direct yi nekkaat ci loolu waaw loolu daal moo ñu tax def nga face à face Gris Bordeaux Ama Balla Gaye 2 Boy Niang ak kan ak Jackson ñoom Jackson Junior Siteu Papa Sow démb Ada Fass Zarko ban moo si gën a compliqué gérer waaw Balla Gaye 2 Boy Niang xawoon na compliqué gérer waaw lu tax mu compliqué woon waaw parce que derby la gis naa sax ngay xuloo biir antenne bi waaw ci biir antenne bi ma xuloo en direct xeex waaw parce que c'était normal parce que bu ma ko deful woon suma émission du yegg te gàcc defet la si man ñu ne defet la si man defet la ci 2STV bi ñu ne dañoo ñëw di def direct et direct bi yeggul parce que mbër yi ñoo de am comportement bu baaxul et fallait que aussi que ma wane ni man maa nekk ci sama lieu de travail man maa nekk foofu man maa fay chef bi et à chaque fois loolu la ñuy wane ci liggéey bi mais aussi ci respect waxante ak suñu ay moroom xamal leen benn langage de jeune xamal leen ni ragaluñ leen boo leen bëggee yàq yàlla sécurité dañ leen di génne loolu rek la woonaa ñu def loolu aussi mu réussir waaw fallait may imposé wu pour xamal leen ni tey fii suñu liggéeyukaay la fii du bërëb yi ngeen di yàq waaw parce que gars yi dañuy faral di am yenn comportement ci yenn bërëb yi mais fi ñu nekk Alaaji Ndiaye dafa def matériel bu cher dafa xaalis bu bëri kon am na loo xamante ni buñ ko nangoo mu fay am rek ci ñun la quoi. nan nga gisee woon Balla Gaye Boy Niang seen état physique y avait une tension metti woon na mais ñoom ñaar ñëpp pare nañu physiquement Balla Gaye mi ngi liggéey Balla Gaye mi ngi liggéey Boy Niang am na doole Boy Niang xale la Boy Niang pare na mais Balla Gaye mi ngi liggéey Balla Gaye bi ma gis bu le 1er janvier wi ay supporters am duñu ko mere ci état physique déedéet je pense pas. Tim nan nga gisee coow bi entouré Zarko ak Ada Fass qui était le principal la gis nga lépp. waaw coow ci biti lacrymogène yi agression yi. waaw jet de pierre yi. waaw loolu nan nga ko loolu mënul ñàkk ci combat boobu. waaw loolu mënul ñàkk ci combat boobu parce que ñoom ñaar ñëpp ñu ay mbëru Ndakaaru lañ comme ni ma la ko waxee. Zarko am fu mu bàyyi ko Ada Fass am fu mu bàyyi ko mu nekk combat bu am solo. mais loolu nag dama ci xaw a am benn naxarlu bu ma ciy def. mooy dafa am ay nit yu yor ay page yu làmb. ñi nekk ci diaspora bi ñi nekk au Sénégal ay page yoo xam dañ leen di suivre. te page yooyu baaxul ñu fay dugal yenn image. billaahi li am ci violence ci football amul ci làmb. billaahi ci àdduna li am ci violence ci football. ay lacrymogène li fay am amul ci làmb. mais am na ci image yoo xam du génn. mais ñun dañoo am ay page yu làmb ba pare bëgg di wane defetu làmb. nañu bàyyiwaat loolu xel ñenn ñi seen ay page Instagram la ñuy nekk ñenn ñi nekk seen ay page TikTok ku ci nekk di wane image boo xam bëgg wane bëgg a joxe bu négatif te loolu baaxul man de wax dëgg yàlla prendre naa ci conscience am na yenn image yoo xam dootuma ko wane te duma ko wane parce que day nuyu làmb mais làmba ngi dox làmba ngi neex seen diggante Zarko ak Ada Fass day metti coow tàngaay la ba muy jeex ba muy jeex ñaari mbër yi seen état de physique nan nga gisee Ada Fass d'abord. Ada Fass dem bi mu taxawee. ci li ma gis. tolloo na ak Zarko. dafa tolloo ak Zarko dafa maa jaaxal ma. tolloo na ak Zarko. maa du melul woon nit. déedéet Zarko aussi dafa wàññeeku. yaa nga koy wax. waaw mais aussi fii ak combat bi des na 15 janvier la. mën na fi amaat physique bu mu bëgg. mën na fi amaat volume Ada Fass aussi mën na fi gën a liggéey ba gën a mën a toll nu ko neex. xale bi ñeme na ko de. torop est-ce que ñemewul musibaam. déedéet lamb la. lamb la ku ne mën ngaa daan ku ne. ndeysaan ku ne mën ngaa daan ku ne Ada Fass mën naa daan Zarko. Zarko mën naa daan Ada Fass. mais est-ce que xamul combat bi comme Balla Gaye Boy Niang. moo ko raw. moo ko raw parce que ñii ay xale lañ. ñii ay xale lañ. ay xale lañ. maa ngi dugg si biir nga ñëwaat. jërëjëf maa ngi lay xaar si biir. kii mooy Modou Mbaye moo teel laa ma ñu def ci loxoom yàlla na yàgg. maa def promotion am coow lamb baax na lamb bu ma def promotion bi ak bu ma def waaw léegi rek
waaye ñëw Jacob Baldé ndigal ku bëgg a gisaat lamb ku bëgg a gisaat affaire lu doy waar na nga ñëw waaw non lu doy waar ñun ñoo ko tëgg Jacob Baldé Ama koy te ndigal nee na Balla Gaye la bëgg muy nit mais yàlla loolu am lamb ji neex ñaan yàlla mu am ci jàmm ana mbër mi mu neex incha allah rabbi ndax ñi ko tëgg ay xale lañ maa ngi ragal laay nga def ah mooy waa ngi nii mu ngeen di daw kii nit ku baax la kii bu la joxul dara sax dina la woo di la conseil kii nit ku baax la maa ngi koy ñaanal moom yàlla na ko yàlla may bu ko yàlla mayee rek ñëpp am billaay wallaay xool bu nice la du ma ni kenn yàlla nga leen di du ma ni kenn yàlla mu ngi leen di xam gis nga kii lamb dafa tas Papa Boy Djiné bëre Papa Boy Djiné dafa bëre lamb ci tas ñu am ko ñu jàpp police am ñu si gaañ billahi 4 heures du matin la tëdd barka Muhammad nit ku baax la man nag du ma walal kenn cere programme baa ngi nii bis bu baax bi bis bu wóor bi bis bi la ñuy xam ñan ñooy promoteur non xam nga ñi ngi si lamb ji ba pare téye ko mais dafa am ay promoteur yu fi nekk yoo xamante ne dañoo pett le père te ñi ngi si lamb ji ñi ngi tëgg non non ay promoteur lañ mais dañoo pett le père xamatul lu ñuy tëgg barke yonent bi Gaston Meng ñi ngi koy gërëm liggéeyam rafet na waaw mais dëkk bi neexul supporter dañ ko def 2000 rek amateur ñu def ko 3000 loolu ñu def ko 5000 di jox ñëpp dig daje le 27 novembre mais jëlal wa ani sa waay daa dem ana Mouda kii day liggéey fatt nañu sool mais di jox ñëpp dig daje rek le 27 inchallah Iba Kane ñu ngi lay gërëm di la sant vraiment tey xam nga promoteur bu ndaw xam nga mag yaa ngi rafetlu liggéey mais jëlal Mor Mbaye Guewel loolu day Sam Mbaye Mor Mbaye bu Mor bu Sam deewee mu deewee foofu kii mooy Mor Mbaye day Sam Mor lan lay wàññi ne la sa Sénégal gépp ndax xam Sam Mbaye xam capacité am xam mbër yi mu tëgg digal Jacob Baldé ak digal ñu yeex ko am place ndax digal Balla Gaye boo koy daa am ci combat Jacob Baldé Ama Baldé boo ko daa am ci combat mais digal combat bi ñëpp na leen ñor koo xam ne soobee yàlla da ngeen set ñoom ñaar ñëpp dañ leen di fekk soobee yàlla waaw maa lay siyaar non yow ñoo far yow saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw parce que yow Alaaji Bekaay la woon. waaw loolu ñaari
combat yooyu yëpp day am ñaari combat yooyu yëpp Modou Lo Ama day am Modou Lo Boy Niang day am léegi nag Modou Lo Ama mooy problème bi parce que xamuñu parce que xamuñu lu si nekk CNG moo ñu war a jox lu leer nee nañ Modou Lo indi na certificat de guérison léegi bu indee certificat de guérison moom il est apte pour lutter léegi promoteur bi organisé woon combat am ak Ama Baldé moom fan la nekk ana Luc Nicolaï c'est ça le problème parce que ñoom ñaar ku ci nekk jot nga avance mais ay mbër yu jot avance c'est pour ñu bëre loolu mooy sama problème bu fekkente ne Modou avance bi mu jot sur Luc Nicolaï empêché wu ko mu am combat war na mën a bëre ak Boy Niang parce que c'est un lutteur Ama Baldé mi dafa jël Gris Bordeaux ñëw ba combat bi jege si mu blessé kon kooku mënatul bëre Boy Niang moo fi nekk moom ak Modou war nañ bëre bu dee bëre nañ ba pare lu ci am Modou Lo Ama Baldé bu ñu paree ñu bëri bu dee demeewul noonu bu dee dañoo ñëw ci Modou Lo Ama Baldé mu am bu combat boobu taxawee ba ñu bëree ba pare en aucun cas Modou Lo day ñëw bëri si waat te bu ñëwee di bëri si waat Modou Lo amatul adversaire ci kaw parce que ñi ci kaw ñëpp bëri na ak ñoom ñi bëri na ak ñoom 2 fois ñi bëri na ak ñoom 3 fois kon buy ñëw buy fekkee ne day bëri si waat day ñëw bëri si rek ak booy yi waaw moo tax ma ne la ñoom ñaar ñëpp lay bëri bu indee division à Pikine ma xam ne waa Pikine dëgguwuñu Tyson bëri na ak Tafa Gueye Baboy Tafa bëri na ak Tafa Gueye te dara ñaawul Balla Beye 1 bëri na ak Tafa Gueye te dara ñaawul Pikine nañu réglé Pikine nañu bàyyi seen wax yi ñuy wax ay waxu Pikine lii day yàq Pikine dara yàqul Pikine Pikine bu yàqoo ci ñoom ñii fi nekk la mu jee puso bi mu réer ci seen loxo moo leen nar dal am na loxoom dafa ñaaw am na wax yu ñaaw depuis 3 ans 4 ans ñu naan Pikine lii Boy Niang Ama Baldé bokk adversaire daa war a yàq Pikine kon day wane ni ñoom ñaar bëggante wuñ du dëgg wala seen staff bëggante wuñ fii yàgg na fee am ay mbër Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ay adversaire est-ce que xuloo nañ bàyyi wax boobu nañ génnee wax boobu ci seen xel Pikine nañ bokk ndey bokk bàyyi dañu bàyyi waxu Ama waxu Boy Niang nañ jéem a fexe seen mbëri avancé ñoom ñu avancé loolu moo ëpp intérêt Balla Gaye daal la ci lamb Balla Gaye mais respect xaaral Balla Gaye numéro 2 am na ñu dem ci lamb mi ngi fi toujours rajo na dem entraîné Balla na dem faju bu yaram moom amee feebar na dem faj ko mu ñëw mu entraîné Balla Gaye 2 mbër la doomi mbër la bari na supporter nit ñi bëgg na ko te mën na li muy def kon amatul lenn loo xamante ne nii Balla Gaye moom lay prouver ci lamb na dem entraîné bu demee entraîné ñëw gaa yaa ngi koy xaar c'est un champion moom ko ma seen lamb la mais su ma doon Balla damay bàyyi ba faju ba wér ba pare soo koo bëre damay faju ji ba wér ba defaru ba pare soo ko ñëw bëre ko ma seen déedéet d'accord ma su ma doon moom dinaa dem faju ji ba wér ama seen c'est un sportif moom du bañ loolu du bañ Balla Gaye dem faju ji ba at soo ko bëre moom ndax bëggul daan Balla Gaye ñu naan Balla Gaye wérul Balla Gaye tamit bëggul moo ko ma seen ñu bëre ba pare mu am ci défaite wala lu si mën a am ñu naan Balla Gaye daa feebar kon Balla su ma doon moom dinaa dem faju ji ba at ba taxaw ñu wax Sénégal yëpp ne leen pare naa ba soog a ñëw bëre Boy Niang fépp Boy Niang buntu boo tëddi ci làmb mi ngi fa taxaw buntu champion boo tëddi ci làmb Boy Niang mi ngi fa taxaw moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bégee waaw di ko wax ne na jàpp rek dina baax incha allah làmb ju rëy ñemewu ma ci wax